أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ إبراهيم نياس أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi ndokkeel Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ndokkeel Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam wa sahadatil anam. ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp rawatina ñi nga xam ne saa su nekk ñu jënd seen connexion ànd ak ñun di partager waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def. ñu ngi leen di ndokkeel di leen wax ne loolu lépp ci liggéeyal Cheikh Ibrahim Niass la, ndax man jàpp naa ne amul benn liggéey bu gën a rëy tey ci liggéeyal Baay ñu jaamaarloo ak àdduna leeral njàngale Cheikh Ibrahima Niass te jaarale ko ci ay mbindam. ndax Baay dafa waxoon ne inna xutuwati lil anaami saadatun falam yasqa yawman man raani waqattiya. mu ne man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu samay jeego texe la ñeel mbindeef yi, waaye sama mbind it texe la ñeel mbindeef yi. képp koo xam ne gis na ma te gis Baay mooy nga topp ci lim bëgg, lim santaane nga di ko def, lu mu tere nga bàyyi ko. mu ne boo toppee ci man ci samay jëf wala nga topp ci man ci samay wax, mu ne xaw ma kan waaye yow doo texaadi. kon Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam topp ci Ali Cissé mooy sama xaddim. kon mbindaanu Baay la, loolu bàyyee ko saxal. mooy ki may bindal, loolu bàyyee ko saxal. waaye nag bi muy wax Seydi Ali Cissé fi mu jëlee fi mu kawee ñépp mooy bi tas yéeni madhi masalan mooy ci rafetal sama tagg wi. maanaam bind yi may bind, rafetal bind yi nag du rek mooy nga jël bind yi bind ko bind bu rafet di la ci la bokk, waaye rafetal mbindu Cheikh Ibrahima mooy ko nga jàngale ko ci njàngale moo xam ne dëppoo na ak ni ko Cheikh Ibrahima bëggee. dafa am benn waaye moo mos a dégg mu wax ne nit ñi dañuy wax ne sama sëriñ dafay firi bayti Baay yi nu mu ko neexee. mu ne waaye déedéet, sama sëriñ dafay firi bayti Baay yi ni mu neexee. ma gis nit ñi tàccu, ma ne loolu njuumte la. li mu waroon a wax mooy sama sëriñ dafay firi bayitu Baay Ñas ni mu nekkee. firi bayiti Baay Ñas ni mu nekkee moo gën fuuf nga firi bayiti Baay Ñas ni mu neexee, parce que du mbir mi ni mu neexee lañ ko soxlaa. ndax am na ci bayitu Cheikh Ibrahima yoo xam ne dafa ànd ak jalaal, am na ci bayitu yoo xam ne dafa ànd ak jamaal, am na ci bayitu yoo xam ne dafa ànd ak kamaal. ndax ki nga xam ne moo doon wax muy Cheikh Ibrahima, yàlla daf ko may mu mën a waxee ci ñetti làmmiñ yëpp. mën naa waxee ci làmmiñu pays bu mag ba, mën naa waxee ci làmmiñu nubuwa, mën naa waxee ci làmmiñu wilaaya, ndax li tax mooy saahibul xilaafa. kooku nag di Mawlana Cheikh al Islam wa sahadatil anam, mbindam mi rafetal mbindam lu bari daf caa nekk. ñu ñëw tey nag ngir leeral, xam naa suñu sahadatu anam ci lañ nekk, waaye dañuy def darsu spécial boo xam ne dañoo bëgg a leeral ay mbir yoo xam ne junjoon nañ ko ci darsu bi passé. ànd ak bi ñu ko junjee nag ku dégg wax bi dana xam ne teg nañ ko ci amaana ilmiya, ndax damay bëgg ñun lépp lu ñu wax rek ñuy am màndute ci xam-xam. dafay baax tamit nit ki buy waxtaan ci xam-xam muy joxe ay marja, masalan mu joxe ay maraja ne ku dellu ci téere sàngam dana fa fekk nàngam. dafay baax tamit kiy wax bu nee Cheikh Tidiane moo wax nangam mu am firnde bu ko leer na Cheikh Tidiane a ko wax. su fekkee ne wax ji dafa am uute, mu indi uute bi ba noppi doog a indi nag position bi mu taxawee moom. waaye bokkut ci amaana ilmiya nga ñëw rek fekk ab ixtilaaf bu am nga ñëw ci fi nga faree yow rek nga waxee foofa. loola dafay tegtale ne yow da ngaa far ba noppi te par loo amul njëriñ. waaye su fekkee da ngay wax te xam-xam dong mu tax booy wax da ngay indi
boromi xam-xam yi uute ak yow lañ wax ba noppi nga indi nag yow barab bi nga taxaw su ko defee ku peese ñaari barab yooyu dana xam ndax yow mi indi lii teg nga ko ci xam-xam wala tegoo ko ci xam-xam loolu jar bàyyi xel wax naa ne ñi firi ne asamaan mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suuf mooy Cheikh Tidiane jaww mooy Baye damaa waxoon ne njuumte la déglu nañ nag ñun ñëpp ñu indi ay firnde parce que nag arab dafay wax ne takallam tu araf waxal ñu xam la al urru urrun maa lam yatakallam gor bi gor la fekk waxut waaye su waxee nag li mu wax des na ko liñatu set masalan tey bu fekkee da ngaa wax dara wax jooju maanaam dañoo dégg dara ne yow yaa ko wax waxaguloo ko kenn mënut laa attaqué waaye saa yoo yëkkatee sa kàddu wax nag li nga wax amatoo droit nag ne nit ñi duñ liñ bëtu ba xam li nga wax noonu la wala du noonu soo gisee yàlla wax ci alquran ne atu burhanakum in kuntum sadiqin indi leen seen tegtal mooy képp koo xam ne dëggu na lépp lay wax rek war nga ko indil firnde wala maa dañoo wax ne lawla sanadu la qaala man saa ma saa bu taxutoon ak sanad kum neex nga wax lu la neex parce que boo ko waxee bu ñu la laajee foo ko sukkandiku doo indi foo ko sukkandiku bu dee dara desut nag lu dul wax ci xam-xam waxee sa bànneexu bakkan rek bu jeexee nga noppi kon jaratul ñuy wax ci xam-xam ñaareel bi bépp boroom xam-xam boo xam ne dégg nga ñu wax ci xam-xam lu doowu noonu nga noppi ci Seydina Omar nee na yow wala boog Seydina Omar bokk na ci ñi ko wax ne yow saytaanun axras nga as-saakitu anil xaqi saytaanun axras kon ku dégg dara loo xam ne masalan dañoo jàpp ne lii xam-xam la te loolu du xam-xam waroo caa noppi danga caa war a indi ay leeral man nag ci barab bi ma féetee ak képp kuy dund Baye point mooy que ne Baye Niass mbindam daf ñoo intéressé ba tax na lépp lu ci takk dara lu nit indi te jaaralewut ko ci barab bi mu ko war a jaarale ñun duñ xaar ku ñu jox ordre ñu wax ci waaye dañuy jox wax ci suñ képp ci lay kattan ndax yàlla moo ñu digal loolu xadisu yonentu nee na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ku gis dara loo xam ne munkar la na ko dindi ci kattanam ay lam yastati' fa bi lisaani bu ko mënul mu dindi ko ci waxam ay lam yastati' fa bi qalbi bu ko mënul mu naqarlu ko ci xorom ñun mënuñoo wax ne képp kuy wax ci Baye bul jël bayitu Baye Niass di ko firee lu dow noonu force danga ko war a bàyyi loolu mënuñu ñun amuñ doole duñ mun a waxee ne ñii wax ay caaxaan ci faydu bi di ko askanale Cheikh Ibrahima force danañ ko bàyyi ñun amuñ doole ñun waaye nag am nañ suñu làmmiñ te làmmiñ boobu xam-xam gunge na ko ba lépp lu ñuy wax ñu mën koo teg ko ci xam-xam indi ko ci ay firnde yoo xam ne duñ ci fay bor duñ ci leble bor te yàlla dong moo tax ñu koy wax damaa am kontaan ci muqaddamu Cheikh Ibrahima yépp ndax ak taalibe Baye dëgg-dëgg ñépp nga may ñu ngi may chiffre man xam naa lu barki démb rek damaa kontaan bi ma demee Kaffrine li tax ma kontaan mooy dama fa fekk ay boroomi xam-xam ndeysaan ñu bari am mbégte pour gis ma waaye dafa am lu daw suma yaram mooy alaaji Baye alaaji Saloum Ndaw daf maa séen mu yebal benn taalibeem ne ko demal nga wax Cheikh Habib Male ne ko Baye alaaji Saloum Ndaw mu ngi lay nuyu di la wax ne dafa laa sopp te yàlla tax mu ngi rafetlu sa liggéey xale bi ñëw fekk ma toog mu wax ma ko su ma yaram daw lool ma gis mu wan ma ko mu yëkkati ma loxo ma yëkkati ko loxo mu muum bi mbooloo mi xaw a féex ma jog suma tànk dem fekk ko fi mu toog nuyu ko mu ne ma maa ngi lay kontaanee doon am mbégte pour gis la ma gis ne Cheikh Ibrahima Ba moom itamit fa tabarakallahu wax na ma lu mel noonu ma gis ne muqaddam yu bari ak taalibi Baye yu bari ñu ngi suivre direct yi di ci am mbégte loolu rek jaraloon nañu ñun war naa jar ñu jël suñu temps waxtu bu nekk ñu jënd suñu connexion di def direct di waxtaan ak nit ñi comme nit ñaa ngi koy déglu mbokk yi tey nag wax naa ne damaa ñëw ngir leeral ñetti mbir yi may leeral ki tax ma di ko leeral mooy ku xam li may wax wala ki xam li muy wax Xalilul Faraayidi dafa waxoon wax ju am solo
dafa woon benn doomam bi muy def tafaawulaat di jàngale wàllu way mustafilun fa'il doom ji dégg ko ñëw ne ko bàyyi li ngay wax kenn xamu ko yaa ngi dox bàyyi est-ce que dafoo bàyyi ji ne ko wallaay dara jotuma law kunta tadri ma aqulu xadartani aw kunta tadri ma taqulu xadartuk su fekkoon ne xam nga li may wax danga ma may ngànt xam ne li may wax xam-xam la waaye su fekkoon ne yow tamit xam nga li ngay wax da nga yedd sa bopp ndax kuy wax xam-xam nga ne ko li ngay wax du xam-xam yow dañ ciy xamee ne yow yaa doo borom xam-xam mu ne waaye lakinnaka jailta maqaalati fa azartani dégg nga réeree nga sama wax moo tax nga yedd ma mu ne tamit man tamit ma xam ne annaka jailun fa azartuka ma xam ne jail nga ma bàyyi lakin jailta maqaalati fa azartani dangaa xam ne dangaa réeree sama wax loolu tax nga di ma yedd mu ne man nag ma xam ne yow jaahil nga moo tax ma baal la kon lii ñuy wax dañ koy teg ci xam-xam mbokk yi dama ko noté ngir bëgg mu leer ñépp ñu dellu ci wootekat bi dafa wax ne yenentu mooy asamaan ñu laaj ko firnde lan moo tax nga ne yenentu mooy asamaan mu ne moom lépp lu mu wax rek dafay indi waxu Baay Ñas moo indi benn baytu baay boo xam ne ci baytu booba la tegtaloo ne yenentu bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam moom mooy asamaan baytu bi nag boo demee ci dawaawinu sitta nga dem ci xasida bi mu tuddee Nuurul Aqi muy xasida joo xam ne ca arfu saad Baay wax na bayit bi moom loolu la indi su ngeen ko dégloo dafa wax ne rasulun sama fawqa samaa'i wa innama danna wala wa innahu danna fatadalla wa huwa fi hadratil qudsi loolu la wax mu ne rasulun sama yenentu mooy Baay nee na rasulun sama yenentu mooy asamaan loolu la wax Baay nee na yenentu mooy asamaan ndax moo ne rasulun sama fawqa samaa'i boo xoolee ci biir kàddum firiwut fawqa samaa'i firiwut wa innahu danna firiwut fatadalla firiwut wa huwa fi hadratil qudsi waaye rasulun sama rek la indi na yenentu moom mooy asamaan baatu sama ci bayti bi du firi asamaan waaye sama li muy firi ci bayti bi mooy sama bii firi yëkkatiku na asamaa dañoo wax ne buñ ne asamaa mu ngi jógee ci sama ji firi yëkkatiku na ndax asamaan dafa kawe Baay nag doon jàngale fii yenentu bi sallallahu alayhi wasallam bi muy rañaan déglu leen bu baax Baay li mu wax Baay def ne rasul yenentu la boo xam ne moom yenentu yàlla Muhammad sama yëkkatiku na moom yenentu ca rañaanam ma fawqa samaa i gis nga mu doog a indi ca kaw asamaan ya yenentu bi muy rañaan yéeg na ca kaw asamaan ya mu ne wa innahu naka moom yenentu bi dannaa jege na yàlla fatadallaa gën naa jege wa huwa ta moom fi hadratil qudsi mu nga ca hadratil qudsi kon baatu sama premièrement firiwul asamaan boo demee ci imaamu Busayri bi muy tagg yenentu bi def ne kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaau yaa samaan ma tawalat as-samaau foofu am na ñu bari bu ñu koy firi dañuy juum dañ naa yaa samaan oo na ma asamaan soo xam ne maa tataawalataha géttahante wu ak moom asamaa wa asamaani déedéet loolu njuumte la yaa samaan parce que kayfa tarqaa naka lay yéegee ruqiyaka yéegu waay sax al anbiyaau ñoom yenentu yi yaa samaan oo na ma ak kawe goo xam ne kawe nga ko yow yenentu bi maa tataawalataha gétti wante wut ak moom asamaa u benn asamaan ndax romb nga kaw asamaan yépp yow yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga Baay yaa samaan maa tataawalataha asamaa u Baay ne rasulun sama fawqa samaa yenentu éeg na ci kaw asamaan wa innahu dannaa jege na sax fatadallaa gën naa jege yàlla wa huwa fi hadratil qudsi kon baatu sama firiwut asamaan benn ñaareel bi ci tegee bépp asamaan boo demee ci sufiyanke yi bu ñuy tudd asamaan ñoom ay hijab la ci ñoom moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ànd ak Jibril ñëw asamaan bu njëkk ñu ne fekk na fa Aadama alayhi salaam
lan mooy asamaan bu njëkk kon nga yëg ne aadama maqaama la non seulement que yonentu la waaye maqaama la ci ban asamaan la nekk asamaan bu njëkk loolu xijaab la da nga ko war a xotti asamaanu ñaareel xijaab la ka nga fa fekk muy Isa wala Yaaya da nga ko war a xotti ba ci asamaanu ñetteel asamaanu ñeenteel ka nga fa fekk muy Idrissa da nga ko war a xotti asamaanu juróomeel nga fekk Moussa asamaanu juróom-benneel ba asamaanu juróom-ñaareel ba fi nga fekk yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mbooleem asamaan yooyu yëpp da nga ko war a romb yonentu bi muy rañaan dafa romb asamaan yooyu te biir asamaan yooyu bi muy dem Jibril la àndat ba tax asamaan su njëkk dem asamaanu ñaareel dem asamaanu ñetteel dem asamaanu ñeenteel dem asamaanu juróomeel dem asamaanu juróom-benneel dem asamaanu juróom-ñaareel foofu asamaan jeex na ndax asamaan yi juróom-ñaar rek la ñem yonentu bi nag bàyyi ne rasulun sama fawqa samaay kon yonentu su fekkoon ne da nga bëgg a wax ne samaa un bàyyi boo xam ne rasulun samaa un fawqa samaay kon mën nañoo wax ne yonentu asamaan la ju nekk ci kaw asamaan yi déedéet waaye rasulun yonentu la boo xam ne sama kawe na fawqa samaay kon ki kawe asamaan yi moom nekkul benn asamaan juróom-ñaari asamaan yépp yonentu yi ci nekk amul benn bu ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekk kon loolu li muy tegtale mooy yonentu yàlla Muhammad moom boo nee asamaan la dañ ciy xamee ne yow xamagoo yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ba tey waaye yonentu asamaan yi ci boppam bàyyi ne ne yonentu kawe na leen bi mu rombee asamaanu juróom-ñaareel Jibril daf ko wax ne ko yaa Muhammad mu ne ko am na xijaab yu des nga war koo xotti xijaab yooyu bu mu ci jege man Jibril daf may lakk comme ni safara di lakkee cunkóor bàyyi bu koy nett li nga dégg mu wax ne yàlla may ko mu dégg baatu Aboubacar fekk daf na Jibril ànd ak sa xarit ci tukki mu sori nii ba fi mu gën a ragal nga bàyyi ko fa loolu njàngale rek la ci Cheikh Ibrahim mu ne mu dégg baatu Aboubacar baatu Omar baatu Ousmane baatu Ali mu ne kooku sama gaay yi jiitu ngeen luy déggee ci loola yow xaarif billaahi bi nga xam ne sa sayru rek moo la ñor ci yàlla kaddu ko Aboubacar mooy lan kaddu ko Omar mooy lan kaddu ko Ousmane mooy lan kaddu Seydina Ali mooy lan bàyyi mu ne ñoom la yonentu dégg ci kanam ne sama gaay yi jiitu ngeen ma su koy wax sax papa di bu ko daan nettali nga dégg mu ne bàyyi ne dana leen neex ñoom gaayam yi foofu kay gaayam yi mënuñ faa yegg yonentu bi alayhi salaatu wasalaam nag bàyyi ne sama kawe na fawqa samaa yi ca kaw asamaan yi léegi romb na asamaanu juróom-ñaareel wa innahu dannaa yonentu jege na yàlla fata dallaa gën naa jege yàlla wa huwa fi hadratil kursi yi mu nga sax ci hadratil kursi yi ba léegi point dafay taxaw foofu mooy bàyyi ne mu ngi ci hadratil kursi yi léegi dañuy dem ñu xool ban bayit moo ci topp parce que Cheikh Ibrahima buy jàngale du la bàyyi dara loo xam ne di nga ci mun a sukkandiku yàq ci xelu ki am xel ci yàlla mu teg ci lan mu ne ala ayna la abdun wala shay'a xayrahu falam yabqa min maanan walam yabqa min issin fan mooy hadratul kursi yi xam nga balaa nga xam ne rañaan mi ki sayru ci yàlla ba mu leer ci moom suñ la nee yonentu fi mu jógee ci baytu Ummu Aani dem na baytu Maqdis jiite fa yonentu yi ñaari rakka jógee na fa asamaan bu mu dem fekk na fa ab yonentu jógee na fa dem na ba ci boromam jógee na fa mu ngi ci hadratul kursi yi dafa mel ni kon dañ la bëgg a jàngal ne yàlla moom ci kaw rek la nekk moo tax ci rañaan mi am na benn xadis bu jàngale ne yonentu bi muy rañaan dafa dajeek benn malaaka boo xam ne mu ngi jógee ci asamaan ne dafa am rendez-vous ak yàlla ci suufu juróom-ñaar moom mu ne mu ngi am rendez-vous ak yàlla ci kaw kon li yàlla wax ne moom yàlla mooy ilaahun fi samaa'i mooy ilaahun fi lardi kon loolu dëgg-dëgg ku xam yàlla du ci am benn gàllankoor boo xam dana ko am bàyyi nag ne foo xam ne jaam amatu fa wala shay'a xayruhu bàyyi mu ne yonentu dem na ba delloo dannaa jege na fata dallaa mooy lan delloo na ndox lim jëlee woon ci moom benn delloo na safara lim jëlee woon ci moom ñaar delloo na ngelaw lim jëlee woon ci moom ñett delloo na suuf lim jëlee woon ci moom ñeent lan mooy cëru safara ci doomu aadama bi lan mooy cëru ndox ci doomu aadama bi lan mooy cëru ngelaw ci doomu aadama bi lan mooy cëru suuf ci doomu aadama bi léegi nag ñeent yii mooy lan loolu kuy dox ci yàlla ci sa sayru war ngaa dem ba ràññee
soo ko ràññee rek doo mun a taxaw mukk ne yenentu moom mooy asamaan doo mun a taxaw mukk ne Cheikh Tidiane mooy suuf parce que suuf sax am na foo xam ne boo demee cër bi nga am ci suuf da nga koy delloo maanaam cër cër bi nga ko am da nga koy delloo léegi nag bi mu delloo cër yëpp nag boo fi hadratil qudsi kon hadratil qudsi bul jàpp ne bàyyi daf la bëgg a jàngal ne yeneen romb na asamaanu juróom-ñaareel dem na ci xad déedéet wa huwa waxut ne wasala ila hadratil qudsi waaye def ne wa huwa fi hadratil qudsi lan moo tax mu ne ala ayna laa abdun wala sayun gayruhu fa lam yabqa min maanan wa lam yabqa min issin maanaa desatul yëg-yëg desatul mu ne nag wa zalika anna al xaqu wa huwa ilahuna yàlla xaqu mooy suñu borom kon yenentu yegg na ci xaqu léegi nag huwa al xaqu laa tulfa dégg nga iyaahu ila ramsi amatul benn junji bu doomu aadama bi di am yal nañu yàlla fayal Cheikh Ibrahima Niass kon hadratul qudsi ndeke yow mi nga xam ne yaa toog am sëriñ bi di la rañaale ci yàlla ndeke yow sax di nga sëriñ bi dina dem ak yow nga dem baytu muqaddas yow boo demee baytu muqaddas di nga fa julli ñaar rakka te yenentu yi nga fay jiite soo jegee baytu muqaddas yow di nga dem asamaan bu njëkk di nga dem asamaanu ñaareel di nga dem asamaanu ñetteel di nga dem asamaanu ñeenteel di nga dem asamaanu juróomeel di nga dem asamaanu juróom-benneel di nga dem asamaanu juróom-ñaareel soo demee ba romb asamaanu juróom-ñaareel nag dem xaras dem kursi yi dem mustawan foofu nag suñu borom ne dannaa fata dalla li nga amoon ci ndox nga delloo ko ndox li safara amoon ci yow nga delloo ko li ngelaw amoon ci yow nga delloo ko mboolem xanaa sëri nga delloo ko su boobaa nag lan moo fay des yàlla rek moo fay des moo tax su boobaa yaa ngi ci hadratul qudsi kon hadratul qudsi inda maxqi siwaaha laa siwaaha yaa man yarumu liqaa yaakaar naa loolu leer na kon rasulun sama fawqa samaa yi maa ngi wax ootekat bi ak ñi ànd ak moom ne leen yéen a gën a xam ne samaa gii firiwul asamaan waaye kawe na lay firi dafa waroon nag balaa nit di wax ci baytu Baay Ñas mu jàng arab ba mën koo firi waaye jàngloo arab mënuloo firi bayit yi nga bugg a xëy rek oote ci biir baytu Baay Ñas da ngay indi juum yi xam nga li waa ji wax ne koo xam ne man takallama bi xëyri fannihi ata bil ajaayibi koo xam da ngaa wax ci lu doxut sa fànn da nga indi ay kéemaan moo tax sama ñu koy firi asamaan fi ma ñëw nag ci beneen wax ji mooy yenentu mooy asamaan lañ wax kon lii moom dàqu na waxu baay bi moom firi wut loolu yéen ñëpp xam ngeen ne rasulum sama mooy yenentu bi kawe na fawqa samaa i ca kaw asamaan yi dégg nga wa innahu moom yenentu sallallahu alayhi wa sallam dan naa jege ne yàlla fata dan laa gën naa jege woo fi hadratil qudsi kon loolu moom leer na firiwul asamaan ok ñu ñëw nag ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu waxoon naa ci darsu bi passé ne wax ji bu fekkee ne wér na ne Seydina Cheikh a ko wax parce que li ma wax toujours damay utiliser moo yoo xam ne ñi jàng xam nañ ko mooy damay bëgg a sàmmwante ak amaana ilmiya mooy dañoo ana ardullahi basita dafa am ñu ne Cheikh Tidiane moo ko wax ana ka ardi wala boog inama ana ka ardillahi dégg nga wal awliyaa kal asjaari ñu ne yéen Cheikh Tidiane ko wax ma ne bu fekkee ne Cheikh Tidiane ko wax ci ñi wax ne Cheikh ko wax mooy Cheikh jubluwut ci loolu parce que ardu bi lim ci jublu moom mooy jëmmi wilaaya léegi nag ban position mooy taxawaat mooy ndax wax ji Cheikh ko wax dama leen di delloo ci Bughyatul Mustarshid bu ñu ñëwee ci Bughyatul Mustarshid danañ fekk wax ji nga xam ne moom lañ wax ñu xam kan moo ko wax kon wax ji du waxu Seydina Cheikh radiyallahu anhu te loolu mooy li gën a wér wax ji waxu kan la Mawlana Tahami moo ko wax kan mooy Mawlana Tahami Seydina Cheikh bi muy jóg ci tukkim mi daf doon wër ay góor yàlla dajeeg ñoom borom Bughya dafa wax ne fa kaana min jumlati man ataahu min awliyaai asrihi l awaaw mu ne bokk na ci mbooloo mi mu dajeet moom Cheikh Tidiane ci nitu yàllaay jamonoom mu tudd nag mu ne Seydina Tayibu dégg nga nu mu tuddati xilfatul fadli mooy Seydina Tayib mi nga xam ne maanaam ak ndono la boo xam ne mu ngi jógee ci ay nit ñu baax bi muy firi nag baat bii muy xilfatu fadli bii parce que continue na wa farisul ulba ahmadu saqli ka Seyd Mohammad Najlul Asani continue na ba egg ci wax ne wa huwa alladi qaala li hada alkaamili tudriku la budda maqama sasali waaye li ñu ci intéressé mooy maanaam xilfatul fadali bii bi ko borom Bughya di tas ci la wax ne
li tax ñu tuddee ko moom Mawlana Tayyib baayam mooy Seydi Mouhamed Seydi Mouhamed baayam mooy Abdoulaye Sérif waaye Seydi Tayyib mi moom ak Mawlana Taha mi ñoom ñaar ñoo bokk benn baay seen baay mooy Seydi Mouhamed muy tos nag mu andi Mawlaaya dégg nga Abdoulaye Sérif ne la Abdoulaye Sérif moo njëkk a wàcc waasaan bi mu fa nekkee amoon na sëriñam bu ñuy wax sarsari mu nekk moom ba mu yàgg mu taxaloo fa dem dégg nga Madzara bi mu nekkee foofu ci benn xabila bi ñuy wax Mazmuda gannaaw si li mu dugg xalwaam di nga xam ne ñeenti weer la fukki weer la ak ñeent di liggéey benn turu yàlla waxoon ne bu ma kenn fekk ci xalwa ji ndara lu sama taalibe bu ñuy tuddee Abdul Kabir al Ihlawaat moom rek moo may gis di ma indil lu ma lekk di xool ndax dund naa wala dee naa pour moom bul ma gis mu ne Abdoulaye Sérif moomu nag dégg nga nekk ci xalwa jooju di wirda allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sallam taslim wax nañ daana ko liggéey téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent ci benn bés loolu karaama ba yinantu feeñu ko mu am fatu ñaan yàlla ne ko sa njaboot yëpp def naa la ñu nekk ay xut Abdoulaye Sérif moomu moo jur Seydi Mouhamed moomu moo jur Mawlana Taha mi muy mag ci Mawlana Tayyib mi nga xam ne mooy rakkam Mawlana Tayyib moom la Seydina Cheikh dajale Mawlana Taha mii bi borom téere bi ñëwee di ko jàngale dafa wax ne Mawlana Taha mi dafa am benn waay bu mos a dugg ci moom kenn ci fuqara u baayam yi bi mu ñëwee daf koo wax ne ko wallahi maa rafaatu qaddaman illa wa tuxbiruni maqaamaka bayna al awliya mu ne ko maa ngi lay gëñal ci yàlla ne du ma dox benn jeego ndara bu yow Taha mii danga maa waxal sa maqaama ci diggante wulli yàlla yi nu mel bi mu ko waxee loolu nag ci la ko wax ne ko innama ana kal ardi wal awliya kal asjar man Taha mii damaa mel ni suuf wulli yàlla yi dañoo mel ni garab dégg leen wax ji baax boo demee ci buxya borom bi mu koy saraxa bi muy continuer mu ne li anna al asjara laa tunbitu illa fil ardi garab du sax lu ci suuf lay sax wala tastaqillu bi duniha garab mënut a sax doyloo suuf benn mu sax ci kaw loo xam ne ci kaw suuf la tege waaye garab moom mënut a dund sans mu sax ci kaw suuf benn dafay sax ci kaw garab ga mu sax ci kaw suuf wala mu sax ci kaw miir ba nekk ci suuf te loolu suuf lay doon waaye garab bu saxut ci kaw suuf mu mënta dund mu ne kon wax jaa ngi noonu lakin déglu li mu wax nag mu ne lakin ata bi zalika an wajhin tabarraa fihi min ad-dahwa bi mu koy wax anam gi mu ko waxee sax waxut ko ngir ootewu waxul wax ji ngir ootewu nan la waxee wax ji def ne man dama mel ni suuf kon kaaf la indi muy kaafu tasbiya ñi jàng naxu xam nañ ko c'est-à-dire ka annahu huwa mooy dafa mel ni moom la man naa ñàkk nekk moom kon kaafu tasbiya leen mu ne nag ni mu ko jëriñoo moom xutbu la te xutbu mooy ki nga xam ne dafa tàlli mboolem awliyaa yëpp ñu ngi tëbbu ci xutbu loolu tax mu ne comme ni nga xamee ne wulli yu mënuñoo doylu wullis xutbu bi noonu mooy ni nga xamee ne kon garab yi mënuñoo saxlu lu ci kaw suuf kon wax ji gën a wér boo demee ci bughyatul mustafid lii nga fay fekk waaye nag maal azaf mooy mbokk yu bari ci ootekat yi xàmmeewuñu waxu Cheikh Tidiane ak waxu Baye Niass xàmmeewuñu waxu benn xaarif billaahi ak waxu Cheikh Tidiane saa yi suñ fekkee benn wax ci jawaahirul maani wala ñu fekk benn wax ci ifadatu ahmadiya wala ñu fekk benn wax ci lenn ci téere tariqa bi ci bughyatul mustafid wala lenn ci téere tariqa bi dañ naan Cheikh Tidiane ko wax damaa jàpp ne sax ñoom loolu moo leen yóbbaale ba wax jii nekk ci bughyatul mustafid ñoom ñu wax ne kon Cheikh Tidiane nee na man maay suuf si kon Cheikh Tidiane mooy suuf loolu mooy seen lay waaye boobu yaakaar naa jubul beneen bi ci tegee mooy ñu bokk ñun ñëpp bàyyi xel ne ñoom ootekat yi ñu bari ci ñoom xàmmewuñ baytu Baay buñ fekkee benn wax ci Kaashiful Ilbaas wala ñu fekk benn wax ci Jawaahir Rasaa'il wala lenn ci téere Baay dañ naan waxu Baay Ñas la bu yàggu rek laa ci doxal benn waay bu ne Baay Ñas dafa wax ne ibaadaatuna satta wa maanaaka waahid wa kullu ilaa zaakal kamaali yasiir Baay ko wax ma ne ko dangaa jum al abdu rabbun
de al abdu aqun wal rabbu aqun dégg nga mu ne bàyyi waxu bàyyi ñes la ma ne ko da ngaa jum bàyyi dafay nett léeg-léeg waxi borom xam-xam yi kon dafay tegtale ne war nañoo yokkaat seen gëstu ñoom waaye nag lu ci bari ci ñoom xam nañ ne seen yenn firi yi ci seen bànneexu bakkan la tegee waaye comme garadu ayaatu dunia biñ ciy am loolu moo tax mënuñoo retourner ànd ak dëgg moo tax may bàyyiloo xel taalibe yu ndaw yi ñi nga xam ne dañ leen bëgg a këf ci yu mel noonu ñu moytu bu baax a baax beneen bi mooy baytu bi nga xam ne mooy bi barrin wa bahrin qad baastu madaahi xam nga baytu boobu wax naa ci keroog ñu ne Baay Ñas mooy jaww ñu ne lan mooy jaww ñu ne bi barrin wa bahrin qad baastu madaahi yebal naa sama tagg fekk maa ngi ci géej gi yebal naa sama tagg fekk maa ngi ci jéere ji waaye nag tey jii wasal yow mu tey jii nag maa ngi nii asdu dégg nga fil hawa mu te jëm ji ma ñu ne kon Baay mooy jaww xam ngeen ne loolu firiwut jaww ndax wasal yow mu tey jii asdu maa ngi nii di tagg sama woy dégg nga fil hawa ci jaww ji ndax boobu mu ngi ci avion bi mu te jëm ji ma mu ne fekk maa ngi avion baa ngi yëngatu di rëjul yow maa ngi tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon firiwut loolu Baay Ñas wax na ne gis naa Yonent raaytu rasulallahi nassa bi anni safirun lahu fil kainaati mughallab am na ci Paris mu ne raaytu rasulullah gis naa Yonent bi baarisaa ca Paris wa hal saakal mahallu mahalluhu ndax barab bii barabam la nga déggal moo wax ne raaytu rasulullah jaaran wa yaxsatan gis naa Yonent ci lu dul nelaw mu teg ci sax ne wa maa xaaba anni barran wala baxra Yonent mosuma fàddu man Baay Ñas ci jéeri ji ak ci géej gi li waral loolu mooy dafa am benn bés mu dem aji Màkka jaar France moom Mouhamadul Misri ñoo ànd ñu dal ci benn hôtel Misri yi hôtel bi mu dal chambre bi mu nekk ak chambre bi Baay nekk dafa jegewante léeg-léeg Misri dafay ñëw ci Baay Misri yi jógee ci chambre am ñëw di siyaare si Baay bi mu ñëwee rek Baay ne ko Misri yi mu ne ko bindal bayti bi Misri yi bind Baay ne fa yaahaahumu xawmi fa haada safiruna fa yahaahumul maymuna ahmadu fil xay mu ne ko bayti bii misri na ko mu ne ko Yonent bee ko wax ci man léegi allahu akbar Yonent moo ma wax ne fa yahaahumu qawmi yéen sama nit ñi fa haada Cheikh Ibrahima mii safiruna mooy suñu ambassadeur kon loolu moo tax mu ne raaytu rasulullah nasta bi anni safirun lahu Yonent Cheikh Ibrahima mii mooy suñu ambassadeur fa yaahaahumul maymuuna ahmadu fil hayyi kii mooy ahmad ci gàdd gi kii mooy ahmad ci gàdd gi kon Baay su waxee ne jéeri ji bi barrin dégg nga wa bahrin qad baastu madaayihi wasal yowmu asdu fil hawa tey nag maa ngi ci jaww ji tegtalu na Baay mooy jaww kon kanaa kon ñetti wax yëpp yàqu na Yonentu asamaan la yàqu na loolu moom du waxu Baay Ñas foofu nag li ma ci indi mooy dama bëgg nit ñi dañu am honnêteté wootekat yi nañ am honnêteté bu toll ni bu ñu amee maqaama bu ñuy oote ñu ooteel ko seen bopp te bañ koo sukkandiku ci Cheikh Ibrahima Niass ootekat yi nañ am dëgg bu toll ni ak fit bu toll ni buñ amee maqaama yu leen yàlla jox ñu di bàkkoo maqaama yooyu ñu bañ a wéeru ci kaw Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nañ am fit bu toll ni ku ci oote ne yow yaay xalifa yàlla bul sukkati ci benn doomu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu parce que Baay mostu sukk ci benn ron sërif Baay sukk ci bal sërif yi ñoo doon sërif ya ñoo da raam ca Baay Muhammad da wax na ko ndem sërif ya ñoo da raam ca Baay yow mi ñuul boo bañee du saf kon ngir yàlla bu fekkee ne yow yaay xalifa yàlla yaa yor mbuutu yàlla bi ci jamono di ko doxal loolu dëgg la bàyyi fi baytu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu créer sa baytu bopp créer sa baytu bopp tagg say xasida xam-xam bii yow yaa ko indi mu nekk xam-xam boo xam ne kenn mosu koo xam bal sax da ngeen di wax ne mooy suuf soo xam ne
dégg nga kenn mosu koo dëgg ak tànk mooy suuf soo xam ne même Cheikh Ibrahima dëkkut ko woon ak tànkam muy maarifa boo xam ne yéen a ko andi na ngeen am honnêteté bu toll nii ngeen créer ay bayti yoo xam ne moo leen di layal wala seen boromi xam-xam yi ñu créer ay bayti yenentu mooy asamaan wóyal indi benn bayti boo xam ne wax nga ne yenentu mooy asamaan su boobaa bu jamono demee ba ëllëg buñ koy waxtaanee ñu naa diw de moo waxoon ne yenentu mooy asamaan kenn mosut koo wax ku dul moom waaye moo ko wax mu indi firnde bu leer nañ waaye bu fekkee ne da nga ne yenentu mooy asamaan ñu ne la mooy sa dalil nga ne bàyyi na sa ko wax kon kay yow waxoo ko kon loo indi bu dee Baay Ñas moo wax ne rasulun sama fawqa sama rasulun sama yenentu mooy asamaan te yow nga ne xam-xam boobu sayru la boo xam ne ci yow la ko yàlla wàccee waaw kon bàyyi nu dem ba xam ko kon kay ci bàyyi la wàcc kon ba tey yow indee boo dara di parce que su boobaa bàyyi na yenentu asamaan waaye nag maal asaf Baay Ñas du waxee noonu ndax Baay toujours li muy wax dafay tënku ci xam-xam nga fexe it xam-xam yi nga indi nga bind ko xam nga tey mbokk yi balaa ngeen xam ne Baay Ñas du caaxaan xool leen alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass problème bi mu réglé Soudan nii nga xam ne Baay wàccoon na fa ci jamono jaaroon fa gis nga Baay fépp fu mu mos a dëgg tànkam jaar fa rek bu fa problème amee suñ fa yebalee doomam wala njabootam dana ko réglé moo tax adduna bi buñ bëggoon a noppalu mondialisation bi ñu bëgg wala africain yi bennoo gi ñu bëgg a bennoo dañu koy jaaree ci buntu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu parce que lan moo tax mooy rëdd na Afrique rëdd na adduna bi yëpp fenn fu nekk Baay jëmbat na fa garab goo xam ne sax na garab googu ngay meññi moo tax su waxee ne jamono ngi ñëw ku duggut ci sama faydu bi di nga rëccu loolu su ko Baay waxee yéen ñëpp war ngeen koo gëm parce que amul benn réew mooy dem tey te du ne taalibe Cheikh Ibrahima Niass kon rëdd na adduna bi yëpp fenn fu mu dem jëmbat na fa garab bàyyi fa garab ga garab baa ngay meññi tey meññet maa ngi daw di tàbbi ci tey di xew Soda Cheikh maa yi def ko gis ngeen waaw léegi xalaat leen su fekkoon ne kenn ci xalifa yàlla yi oote moom lañu ebaloon mu dem fa bal xalifa yàlla bu mënta bind discours ci arab xalifa yàlla bu mënta lire discours ci arab xalifa yàlla bu déggul arab yaakaar naa bu arab yi amee problème moom du ko mën a régler ndax arab mooy langue diine l'islam kon il faut yow mi nga xam ne yow yaay kii war a defal diine ji di mujaddidu islam xalal xarnu bi nga nekk war ngaa mun a dégg langue arabe bi gis nga buñ déggoon langue arabe bi yu bari di problème yi duñ ko am parce que duñ taxaw mukk ne rasulun sama dégg nga yenentu bi yëkkateku na fawqa samaay nga taxaw ne rasulun sama yenentu mooy asamaan publiquement amoo ci benn complexe adduna bi yëpp di la seetaan di la déglu te jamono bi ngay wax loolu yow yaay xalifa yàlla bi nga xam ne diina ji yëpp ci sa loxo la nekk ku am tëbb yaa ko jox ku xam yaa ko jox ku la neex sax dootu ama tëbbati ku la weddi dootu tëggooti yaa doon Baay Ñas Baay Ñas borom maqaama yu kawe yi borom xam-xam bu rafet bi borom tukki yu bari yi borom jàngale yu leer yi nga ne yow la ba noppi ngay wax lii ñëpp di ko seetaan loolu li muy tegtale mooy li ma waxoon ci début bi rek man takallama bi xëyri fannihi ata bil ajaayib képp ku wax ci lu dul sa fànn di nga di ay kéemaan kon bis ni ki tey aaye naa leen ñoom wootekat yi bu ci kenn waxati ne yenentooy asamaan loolu moom aaye naa leen aayewuma leen ko bàyyi leen ko ni dama leen ko aaye ci xam-xam parce que li ngeen indi ne mooy firnde loola du firnde bal baat bi ci boppam firul asamaan rasulun sama du yenentu mooy asamaan demal wal arab yépp waxtu boo gisee benn dictionnaire arabe bu firee sama maanaam sama mu firee ko nag asamaa mu firee ko asamaan rek nga ñëw wax ma dagg sama kus gi ñëw ànd ak yow amul benn langue arabe buy wax rasulun sama ñu ne yenentu mooy asamaan parce que baatu sama foofu fi àlla sax sama yëkkateku na fawqa samaa i ca kaw asamaan wa innahu dannaa moom yenentu jege na fa tadallaa gën naa jege wa huwa fi hadratil kursi kon aaya naa leen ko bu leen waxat ne yenentu mooy asamaan am naa it ñetti question bu fekkee ne yenentu mooy asamaan ban asamaan la ci yenentu doon ban asamaan la ndax asamaan bu njëkk la wala asamaanu ñaareel la wala asamaanu ñetteel la wala asamaanu ñeenteel wala asamaanu juróom
wala dafa am beneen asamaan boo xam ne yéen a ko xam yéen a ko découvrir comme yéen a découvrir lu nekk bu bokkut ak sab'a samaawaat yi yàlla wax ci alquran muy juróom-ñaari asamaan yi da ngeen xam juróom-ñetteelu asamaan boo xam ne moo yéenantu loolu tamit ñu ngi leen ci xaar ngeen indi firnde duñ leen wax ne amul waaye li alquran jàngale moo asamaan yi juróom-ñaar lañ te juróom-ñaari asamaan yi amul benn bu ci yonent yàlla Muhammad nekk su fekkee ne yéenantu mooy asamaan ban asamaan la ci asamaan yooyu wax bi ngeen wax ne bàyyee ko wax loolu njuumte la loolu moom bàyyee ko bu leen ko waxati yéen a ko wax lan mooy seen firnde bàyyi leen waxu bàyyi ñes parce que du moom ban asamaan la yéenantu doon bu ngeen ñu ko waxee ba noppi na ngeen ñu wax yeneen asamaan yi kan lañ bu dee yéenantu mooy asamaan bu njëkk kan mooy asamaanu ñaareel kan mooy asamaanu ñetteel kan mooy asamaanu ñeenteel bu dee Seex Tijaan mooy suuf si suuf juróom-ñaari suuf la ñu alquran jàngal bu dee Seex Tijaan mooy suuf si ban suuf la ci Seex Tijaan doon loolu tamit laaj la ndax suuf bu njëkk la wala suuf bu ñaareel wala suuf bu ñetteel wala suuf bu fekkee benn suuf bi mooy Seex Tijaan kon yeneen suuf yi kan lañ su fekkee ne Seex Tijaan mooy juróom-ñaari suuf yëpp kon juróom-ñaari suuf yëpp suuf bu ci nekk lan la ci Seex Tijaan kon loolu laaj la Baay Ñas mooy jaww loolu bu leen koy wax danañ ñëw ci njuumte bi gën a rëy mooy bi ootekat bi waxee ne Baay mooy maanaam mooy jaww mu ne jaww dafa am guddi ak bëccëg ak bés dégg nga maanaam ñu dem ci ilmu munasaba comme ni ko Cheikh Moussa doon waxee maa ngi koy ndokkeel bu baax déglu naa waxtaanam bi ree jàpp ma wax na dëgg ku topp ilmu munasaba yi dana la alak ndax lenn lu nekk rek man ngaa ñëw ne lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy nangam waaye fekk yooyu d'accord mun nga ko waxee ci sa déggin waaye nag bul jàpp ne loolu mooy xam-xam bul jàpp ne tamit loolu foofu la ñuy tënk yàlla ji ba mu jaay la ba nga ne ku ñëw ci man du ko xam loolu njuumte lay nekk kon su ko defee maanaam laaj yaa ngi noonu kon ñu ngi leen ciy xaar am maa nag rasulun sama loolu waxu Baay Ñas la bu ngeen demee ci dawaawin da ngeen ko fa fekk ci arfu ci nuurul xaqi ci xasida jooju ci arfu saat da ngeen ko fa fekk lii ma waxoon it mooy innama ana kal ardi wal awliya kal asjaari bu ngeen demee ci bughyatul mustabid muy firi ne Mawlana Tayyib mooy xilfatul fudal da ngeen ko fa fekk mu leeral ko wax ne Mawlana Attahami moom moo ko wax fa tabarakallah yooyu yëpp bu ngeen ko wëree da ngeen ko fekk ñaareel bi mooy bayt bi nga xam ne mu ngi ci atayfun sara muy bi barrin wa bahrin qad ba'astu madaahim wasal yawma asdu fil awa mutajamjima ñu ne mooy bàyyi ci jaww ji da ngay rus bu fekkee ne nii la mbir yi nar a doxee da ngay rus torop da ngay rus ci Sénégal ni muy doxee da ngay rus da ngay gis Sénégal rek ngay gis jaahil bu jiite ay borom xam-xam Sénégal rek nga koy gis waaw da ngay rus kon da ngay gis ne mbiri leneen la sax mais nekkatul xam-xam xëy na am la xëy na pexe àdduna la xëy na dégg nga njabar nit ki la xëy na leneen la parce que liñ xam ci àdduna mooy borom xam-xam moo war a jiite loolu leen xam al ilmu huwa al imam ci diina loolu leen xam borom xam-xam mooy jiite kon suñ demee ba jaahil yi di jiite ay borom nit man gis naa fi ay nit ñoo xam ne ci biir télé yi ma gis leen ñenn ñaa ngi dëkk Ndar ñenn ñi dëkk feneen ñi leen topp ñoo leen ëpp xam-xam fuufu yoon waaye ba nopp ñu ngi leen topp kon daf lay wan ne ñoom ñi leen topp ay boroomi xam-xam lañ gis nga lii ñuy wax ñi leen topp ñoo leen gën a xam ne ñoom wax ji amul taxawul rasulun sama fawqa samaay gëñ naa ci yàlla ne mbooleem ñu topp ki ko wax te jàng tuuti rek ñoom xam nañ loolu amut xam nañu bayit moom firiwul loolu léegi nag gannaaw bu ñu xamee ne wax ji ute naa waxu Baay Ñas ñu ñëw topp waxu waa ji bàyyi waxu Baay Ñas loolu seen affaire bopp la loolu concerné wuñu kon ñun intéressé wuñu nit ki personnellement intéressé wuñu ñi ko topp li ñu intéressé mooy lan mooy lim laal mooy lan mooy téere waxu Baay Ñas la laal Baay dafa waxoon ne man ana mustaqilun bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bi qalami wa lisaani wa qawli wa fi'li man Baay damay digle lu baax di tere lu bon ci sama xalimba na njëkkee kon xalimbaam il faut ñu sàmm ko dégg nga wa qawli sama waxu Baay Ñas il faut ñu sàmm ko kenn du ko pirate wa fi'li ak sama jëf léeg-léeg nga dégg ku nekk benn xisa boo xam ne dara du ci dëgg dégg naa benn waaye ñu invité ko ci benn télé
mu ne bàyyi dafa toog ci kursi wala ci bindina ba mu yàgg mu ne bi mu bindee gaañi ne ah bàyyi du muy bind ñu tax am beneen waaye mu ne ko yow sa bind gi lan la mu ne ko yow sa bind gi lan la mu ne bi bàyyi waxee mu indi benn bayti boo xam ne teelootu ba sax bayti bi waaye Ibou Diouf moo woy bayti boobu mu ne bàyyi ko woy Ibou Diouf mu ne bàyyi ko da ngay dégg ñu nettali xisa yoo xam ne ci bàyyi maanaam dara du ci dëgg mais dañ koy fabriquer defar ko ba mu rafet ngir dëgëralee ko seen oote mais loolu dafa ruslu trop man nag maa ngi ñaan yàlla gindi leen teg leen ci yoonu jub loolu laa leen di ñaanal yàlla parce que ala kulli xaalin ñu ngi ci faydu mënoo leen di génne ci faydu waaye Papa Sidi def maa nettali benn xisa bu neex xam naa ne foofu lay tëjee kii bi ndax mu ngi guddi Papa Sidi doomu Papa daam Sidi Habib sama tooma mu ne dafa ànd ak baayam bi mu nekkee xalifa dem Mauritanie mu ne bi ñu demee Mauritanie mu ne ñu gis benn waay boo xam ne gaa yi ko topp di fecci dégg nga di wax ne moo doon bàyyi diw moo doon bàyyi Papa Sidi mu ne suma bàyyi Papa daam waaw bàyyi yéen lii du ngeen ci wax ay nit ñu taxaw ñoo doon bàyyi te ñoom xam nañ ne tolluñ fenn bàyyi ñes mu ne Papa Sidi ne ko mu ne Papa daam ne ko Sidi Habib mu ne ko mu ne ko ñii ci xaddamul ula rek lañ ne mu ne ko bis bu ñu yeggee ci xaddamu saani ba yegg ci xaddamu saalis mu ne lii ñuy wax yëpp danañ ko ba danañ xam ne bàyyi des radiyallahu anhu duur ku ñuy doon mu ne waaye xamuñ ko ñoom ci xaddamu ula rek lañ ne bi ma ko waxee ba ree ba bëgg a dee ndeysaan te effectivement ci xaddamu ula lañ nekk xaddamu ula nag dafa yaatu parce que nit ki dana ci nekk foog ne moo rey golo gi nit ki bu ci nekkee bakkanam bi dafay taxaw ci kanamam représenté wu parce que dafay labal lépp ci yàlla jooju mu gis ne moom mooy moom far benn yoon moo tax fii Sénégal ngay déggee ñu ne yàlla njaay la sant Sénégal rek nga koy déggee waaw Sénégal ngay déggee ñu ne yàlla nit la Sénégal rek nga koy déggee waaw Sénégal rek ngay déggee lu mel noonu masalan nag nit ne maa yàlla du nit ki ma wax ma yàlla xam nga ku ne maa yàlla te doo yàlla xam nañ li la ciy fekk kon maa yàlla koy wax moo tax léegi dégg ñu ne ñoom dañuy bañ dañuy saxal dara weddiku ñoom saxaloon nañ ne maay bàyyi maa yënantu maay Cheikh Tidiane maa yàlla ñu dem ba léegi di ko weddi waaw parce que booba ci xaddamu ulaa lañ nekkoon waaye bi ñu demee ba ràññeeku nag xam nañ ne nag dëgg-dëgg bàyyi la yënantu la Cheikh Tidiane la xaqiqa la maarifa la te benn yàqulu sa morom ci ñun waaw bi ñu demee ba nga xam ne jël warga bu njëkk warga rek la ñuy wax jël teg indi ndox teg indi suukar teg lenn lu nekk ñu gis la nga nekk benn jëmm waaye keroog bi ñu leen boolee nag ba romb xaddamul ulaa ñëw ci xaddamu xaddamu ulaa mooy ndox xaddamu saani mooy warga xaddamu saalis mooy sukkar bañ leen boole nag togg leen bañ ñor ñëw ci xaddamu rabia nag bi ñu yeggee ci xaqiqatu rabia bi nag foofu moom dootuñ tuddati dañuy gis ne ndox la warga la suukar la lenn lu ci manqué rek buñ ko ñamee ñun dañ koy xam maanaam boo góoxee rek bu warga bi manqué da nga naan warga bi des naa sax bu suukar bi manqué suukar bi nangam bu ndox mi tuutee nga xam ne ndox mi nangam moo tax kenn ku nekk dëgg nag boo rombee foofu rek da nga bàyyi ane yàlla defal ñu jàmm defal ñu dégg ak topp incha allahu rabbi ñu dig leen dox daje ndax lii lañ doon indi tey ngir leeral ko ñu ngi nuyu élément Baye point yëpp Serif Lo Ndar maa ngi lay nuyu bu baax a baax Cheikh Tafa Ba maa ngi lay nuyu Cheikh Amadou Cheikh Famara maa ngi lay nuyu bu baax Cheikh Omar Thiam maa ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ci yéen yàlla xam ne kontaan naa ci yéen bu baax ndax yéen a tax suñu waxtaan di tasaaroo fu nekk yéen a ngi koy partagé te bàyyi rek ngeen ci gis loolu sant nañ bu baax gërëm nañ leen képp koo xam ne yaa ngi fréquenté live bi ñu ngi bég ci yow bu baax a baax di la ñaanal yàlla jàmm di la ñaanal yàlla tawfiix di wax ne na ngeen góorgóorlu ci njàngale Cheikh Ibrahima Niass waaye na ngeen góorgóorlu ci faydu bi mbiri kat jeex na ba noppi Seydou Mouhamed jërëjëf mbiri jeex na ba noppi li fi des lenn rek la mooy góorgóorlu ci lii bàyyi jox ñu sàmm ko téye ko ba mu dëgër maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix maa ngi jaalee imam Cheikh démb ci ngan gi ñu demoon li fa xew doy na waar trop ndax kenn ci suñu mbokku taalibe ndax ñun taalibe imam Cheikh lañ comme kenn suñu mbokku taalibe la ñuy wax ci ngan gi ci la génn àdduna toog rek ñàkk bakkanam doon bokkoon ci garde imam Cheikh yi ñu ngi koy jaal ñëpp maa ngi sàkku ci mbooloo mi képp ku jot sama vidéo bi boo ko mënee jàngal benn Fatiha ak fukki Lixlaas
mu ànd ak bismillahi rahmaani rahim nga ñaanal ko yàlla jéggal ko ay bàkkaaram boo noppee nga teg ci benn fatiha ayatu kursi yi falaq ak naas boo ko mënoon nga teg ci fatiha ñetti salaatul fatiha adiyal ko yonent bi ñaanal imam Cheikh Tidiane Ali Cissé yàlla may ko fanu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram ñaanalaale xalifa bi ñaanal njaboot yépp démb gis naa dëgg-dëgg muñ gi nga xam ne muñ na ko ak lu métti métti taxut mu yàq ngan gi te ki génn àdduna ku jegele ci moom loolu dafay wane ne nangu dogal yàlla rek la yàlla na ko yàlla jéggal ay bàkkaaram te xaari ko aljanna Cheikh Fall Kaolack ñu ngi bég bu baax di rafetlu taxawaay bi ak ànd bi kon incha allah ba beneen dimanche rek ñu ñëw ci continuer ci darsu sahaadatul anam bi ba balaa ñuy indi leeral yu mel nii loolu lañ bëggoon a indi rek salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokk Mouhamadul Habib Dia Al Kaymoori